dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombcom tey la àllarba ñaar fukk ak ñeenti fan yi rakkaati gàmmu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan yi décembre atum ñaar junne ak ñaar fukk ak benn tolloo ko juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari fan yi loolu yi xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fees ci xibaar yi taxawal ak kër guy saytu daara yi ci réew mi li mooy càkkute fi sëriñ daara yi doon amalam ndaje mu ñu jagleel jàngum alxuraan te ñu ko doon amalee ca jéemul pël di dëkk bu nekk ca Kaolack. Moustapha Niass moo naj gaaralu yoonal gi jëm ci Pekkel góor jigéen yëf yi yegsi na ca Ngombulaan ga ca ñaar fukk ak ñaari fan yi décembre ba léegi waaye bu ñu sukkandikoo ci Source A Moustapha Niass moo yéexal mbir mi ndax moo war a woote ndajem njiiti kuréel yi ca Ngombulaan ga. Macky Sall rafetlu na bu baax ci altine ji ca xew daloog teer bi taxawaayu ma réew bu am solo bi way loru ñi ci teer bi amal xamle na ne càmm gi dina taxaw seen wet ba ñoom ñëpp ñu jot li ñu leen ameel. bokk yi li mooy tax ñu xibaar yi bés ko texarñee soxna Maam Fama Niang dana fi teew ngir firi fecce xibaar yi bi ci réew yi Serigne Mor Mbaye mooy firi fecce xibaar yi tàggat yaram yi ñu jeexale ko seen ropp wi de na xel li bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Seexuna Jaxate moo fare ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi daal leen jàmm ci xibaar yi di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëttu yéen kaay wi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci Jàmm FM te noto guy jàmm ak Cerco Daaru Moot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ni ki ñi leen ko junjee ci bopp bi xibaar yi des koy door rek lu soxal taxawal kër guy saytu doxiinu daara yi moom la sëriñ daara yi di sàkku ca bés ba ñu jagleel daara alxuraan gaaw bi weesu la doonoon ca jéemul pël ca Kaolack ñu teewlu ci soxna Nogay Jeng nu mu gën a yaatoo. ci moomu ndaje caabal gi di quotidien xamle na ne sëriñu daara yi càmbar nañu mbir yi bu baax jot na ñu nekk ci liggéey bi ñu gën a lootaabe wu ngir mën a jàmmarloog bépp jafe-jafe bu ñuy jànkoonteel bëgg nanu ak kër gu ñuy jagleel yorinu daara yi ak jàppale ci wàllu koppar daara alxuraan yi te benn sart du ci lalu ci li far bépp sëriñu daara yi xamle sëriñu daara yi di sàkk itamit ak lijaasa goo xam ne nguur gi dana ko nangu ngir dong yi kiiloo ci daara alxuraan yi dala ko ci mokkal ak alxuraan ba ci njàng mu kawe ma te def njàngum diine mu doon reen yi téye njàng mu suufe mi ci réewum Sénégal ci kàddu gi Nogay Jeng saabal. cant ak ngërëm ñeel na la soxna Nogay Jeng. Moustapha Niass moo naj way ndere wi war a Pekkel góor jigéen ca Ngombulaan ga ñu teewlu ci soxna Nogay bi nu mu gën a yaatoo. sémb wi Pekkel góor jigéen gaaraloon nañu ko ca Ngombulaan ga ci àllarba ñaar fukki fan ak ñaar décembre atum ñaari junne ñaar fukk ak benn waaye Moustapha Niass mi war a woote ndajem ji di nag moom ba tey defu ko di lu Source A xamle donte ne sémb wi war naa jàll ca pekk ba balaa ñu caa waxtaan ba di ko wéet wala déet Moustapha Niass nag moom da cee dëgg tànkam sémb wi mel ne dafa nar a naax saay ñuy fàttali ne jàmbur yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoo nanguwul sémb wi ba noppi di ko layal ne ak baamu lay doon ndax nday sàtt réew mi bàyyi na ko xel ba noppi. mi ngook mu doonoon kàddu yi soxna Nogay bi ca Ngombulaan ga ba tey ci xibaar yi kàddu yi Macky Sall ci ñi loru ci teer bi nguur gi dina nekk seen wet ba lijjanti leen ñoom ñëpp ñu teewlu ci sëñ Abdou Hakim Dia ci firi fecce gi. njiitu réew mi Macky Sall rafetlu na bu baax ci àddina ji ca xew dalug teer bi taxawaayu ma réew bu am solo bi way loru ci teer bi xamle na ni càmm gi dina taxaw ci seen wet ñoom ñëpp ñu jot li ñu leen amel dama bëggoon rafetlu ak a jaajëfal ñi loru ci sembu teer bi te xamle it ni ay ma réew dëgg lañu càmm gi dina leen dogali ndàmpaay yu méngoo ak li ñu ñàkk di leen Macky Sall xamle bu nu sukkandikoo ci moom des na séq benn jéego jagleel ko ñi gën a loru jaare ko ci dogalub ñaari junne ak ñaar fukk ak benn ñeenti téeméer ak fanweer ak ñeent bu juróom ñetti fan yu avril atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn ci jox njaboot gu nekk benn pàkk bu toll ci téeméer ak juróom fukki mètre ca Mbambilor lépp di toll ci ñeent fukki hectare ca kanamu cëru càmm gi Macky Sall dëggal na ni nguur gi dina gunge waaye loru yëpp ba ko ca mujj te moo koy saytul boppam Abdou Hakim ngir saabal. Abdou Hakim Dia ci kàddu yu wér te leer yooyu xam naa dafa xëy barkeelu ci mburu mi ba tey ci xibaar yi Guy Marius Sagna mi jiite FRAPP nee na dina jël teer bi ci njëlbeenu weeru janvier ñu teewlu ci soxna Roqee Mbay nu mu gën a yaatoo. bu nu sukkandikoo ci kàddoom moom Guy Marius Sagna dina dugg ci saxaar gi ngir gisal boppam li mu duppee sàcc gu jëm kanam
TER bu Sénégal bi nga xam ne ci lu yees juróom fukki junni lay daw ci wenn yoon jaar na lu ëpp junni itam ñareet. Leman Express bi jaar ci juróom benn yoon yu bokkul moom jar na junni itam ñareet ak téeméer ak juróom ñetti fukk di liggéey Mari Sagna fàttali. nee na ak Macky sàccin wi daa soppiku mu ngi xamle ni ci njëlbeenu janvier dina dugg ci TER bi gën a kawe njëkk ci àddina si loolu nag ngir gisal boppam càcc gi moom gi mu ngi sàkku ci Macky mu nekk nituk nguur goo xajoo ñëpp te mu bàyyi ko mu mën a dugg ci TER bi nga xam ne donte jur nag càcc gu rëy alalu saa Sénégal yépp la. waaw Kumba soxna Roqaya Mbay kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal gaaralu yoonal gi Pekkel góor jigéen ci Sénégal mi ngi wéy di jur coow jamono ji nag layokat bii di El Hadji Diouf moo àddu ci ñi xalaat ci mbir mi ñu teewlu ci sëñ Basiiru lay nu mu gën a yaatoo. layokat bi mi ngi jàppee gaaral gi lu doy waate ñaaw te lépp aju ci politique ak jongante gox goxaan yi ñëw ay way politique yoo xam ne dañuy ñàkk ñooy wër ay wéetekat ndax xam nañu ne Sénégal ñi ci ëpp ay jullit lañu jëf jooju lu ñaaw la ndaxte ngóor jigéen ak ngarpo niki yu méngoo ak loolu yépp code pénal bu Sénégal wax na ci di li El Hadji Diouf xamle li layokat bi jàpp mooy mbir mi ay cokkaas la ak ñi ko xalaat dañuy jéem di yóbbaale ay nit ñu nàndul dara ci ñoom gis naa ci ay nit yu ñu doon toppe mbirum rëtalkat muy li doy waar loolu di li layokat bi wax mu yokk ci ne bañkat yooyu ak yenn rëtalkat yi joxe ay ndigal ca ngomlaan ga ak di atu jàmbur yi loolu deesu ko nangu ñu xalaat gaaralug yoonal gi dañu leen war a xàmmee te ŋàññi leen dañoo bëgg a xaaj saa Sénégal yi ndaxte ay bañkati diine yu doy waar lañu mu nekkoon te naataango Basiru Lay ngir saabal. jaajëfal naa la bu baax Serigne Basiru Lay bokk yi kon kàddoom yooyu ñoo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dikk yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari biti réew yi ak Saba Tomb Kom. jaajëf Seexuna Jaxate ci xarala gi bokk yi kon ñaareelu xaaju xibaar dañ koy doore xibaar yi biti réew yi ñu waroon ci ànd ak soxna Maam Fama Ñang waaye mel na ni dafa am ngànt bu ko defee dañ leen di jukki li gën a fës ci xibaar yi biti réew yi ñu koy doore ca Gàmbi ëttu ate bu mag ba dàq na ci talaata yi démb ji dabug la wax bii di Ousmane Dabo mi doon ñaawlu ñàkk jaarug yoonu fal gi ñu falaat Adama Barrow ca Finlande moom tëjal nañu seeni wuntu tukkikat yi ñàkkuwul ci Covid 19 bi càmm ga xamle na ne bépp tukkikat bu ñàkkuwul wala mu amul luy firndeel ne ñàkku na du tàbbi ca seen suuf sa. dañ koy jeexalee fee ca Birmanie mbootaay gii di Save the Children dëggal nañu faatug seen ñaari liggéeykat yi. ànd ak tiis wu rëy la ñuy wéralee tey ci ñaari cër yi bokkoon ci kippaangoog Save the Children faatu nañu ñu bokk ci fanweer ak juróomi nit yi ñu rey te ay jigéen ak ndaw bokk ca loolu nag mu ngi xew ajuma ñaar fukk ak ñeenti fani décembre ci cong gu xareb Birmanie amaloon ci réew mi di Kaya di li mbootaay gi xamle bokk yi kon loolu moo fi ruuse woon ci xibaar yi biti réew yi bu ko defee dañuy xuus ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi lay doon. bàkk waa ngoog xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle ñi ci ànd ak Serigne Mor Mbaye Serigne Mor Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax ana tey fooy dooree xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf Serigne Asbil maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabal Tomb Kom xibaari tàggat yaram yi nag dañu koy door rek gayndey Sénégal yi ñoom nag dinañoo amal li ëpp ci seen waajtaayu jongantey Afrique yi fii ci réew mi laata nag ñuy dem ñeenti fani janvier fombuk tàggatu gi ñu def nag fa Kigali moo waral nag tooguk gaynde yi ci réew mi wurekat yi saa Sénégal yi nag ñoom amal nañu seen daje mu njëkk Ndakaaru ñu war a dem nag fa ba fu sàmm ca Cameroun ñeenti fani janvier foofee nag fa la ñu war a amalee kan bi ci ñeenti fani janvier jàpp jëm juróom benn fani février atum 2022 Aliou Cissé nag moom fi mu nekk am na limu ñenn ci gaynde yi ñooñu jot a teew sax nag bokk na ci Abdou Diallo Pape Matar Sarr Loum Ndiaye ak ñeneen ci jamono ju kuppikat yépp nag waroon na teew ba mu des nag ña nekk fa Angleterre ñu war leen a yeewi nag ñetti fani janvier waaye bu laay jëm moom ma nekk fa Villarreal moom ñeenti fani janvier lay teew fi Bargny ndax nag baram gi daa war a dalal Levante ci ñetti fani janvier ñeel nag fukk ak juróom-ñeenteelu bëccëgu raw gàddu yi Espagne kuréelu coupe gu Sénégal gi moom torlu na ak pas ngir rek ay fësal ak lijjanti gi di 1xBet ci diirub ñaari at
sëñ Asbil ñu wax nag ci lu soxal mbirum Samuel Eto'o moom nag mooy wurekat bi ëpp lu mu dugal ci jongante yi réewi Afrique yi am na ci daal lu toll ci fukk ak juróom-ñetti poñ yoo xam ni dugal na ko ca moom saa Cameroun bi it may na mbokki wurekatam yi ab ndab bu yees sëñ Asbil ñu wax nag ci lu soxal mercato bi te mooy tuxu gi kuppekat yi di faral di tuxu di jóge ci bari yi di dem ca ya ca des Casa Sport moom torlu na ak pasub lëkkatoo ak Barok Iran Melang moom fesal na ak bëggam ñeel saa Sénégal bi di Abdou Diallo ma nekk fa Paris gaaral leen sax nag ñaar fukk ak juróomi itam dereeti euro Newcastle itam bëgg na ko ay taabal it nag wax nañu ni déggees na njaayum Abdou Diallo moomu ak Cheikhou Kouyaté sëñ Asbil ñu wax rek nag ci lu soxal Real Madrid moom li mu bëgg mooy jëndandoo Kylian Mbappé ak Erling Haaland ci at mi de Ligt moom bi muy dem fa Juventus kilifaam gi Mino Raiola daf cee boole woon nag ak jaayam fa Barcelone kon mën na koo jënde ci juróom-ñaar fukk ak juróom itam dereeti euro te li ko waroon a jëlee nag fa Italie moo di téeméer ak ñaar fukki itam dereeti euro Michael Cuisance moom dina jóge fa Bayern ci njëgug fukki itam deret wurekat bi nag nangu naa dem fa Venezuela Moscou waaye nag Bayern daal ñooy xool Sporting dafa bëgg téye moom Pablo Sarabia ba at mi jeex amagul nag aw waxtaan ci diggante Bargui ak waa Paris Séville moom jébbal na ak njëg ñeel Manchester United nag ngir kuppekatam bii di Anthony Martial ba at mi jeex waaye nag Manchester daal gàntal na ko laaj na ko nag lu tolloo ak nag payooruk at mi yépp lépp nag di ñett jàpp ñeenti itam deret Lorenzo Insigne moom jege na lool nag Baruk Toronto saa Italie bi nag gaaral nañu ko ak pas gu toll ci juróomi at ak payooruk at mu toll ci fukk ak benn yu xos juróomi itam dereeti euro ak itam nag neexal bu toll ci ñeent yu xos juróomi itam deret at mu nekk Luka Digne moom moo ngi séq aw waxtaan ak Baruk Chelsea gi ngir rek ak abale dina fa dikk nag ngir mottali daal fàdduk benn Chilwell sëñ Asbil ñu tëjee ko wàllum làmb ayu bis nag laata ak jàkkaarloom ak Bombardier ngir xeexu fayu Balla Gaye 2 mi ngi artu Bombardier sëñ Asbil lii nag moo fi rusandi woon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñuy dig daje mbokk yi ëllëg ndem soob na yàlla jërë ngeen jëf. jaajëfati Serigne Mor Mbaye ci kàddu yu wér te leer yooyu doon firi fecce xibaar yi tàggat yaram yi kon mbokk yi dañuy dégg ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wopp wi dina xel yi kon sëñ Seexuna Jaxate may ñu xalam. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arabe français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi. mi ngoog niki ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su ne ci seen wopp wii dina xel yi ñu ciy dalal sëñ Modou Niang sëñ Modou asalaamaaleykum ñoo ngi lay nuyu bu baax ginnaaw ba nga leeralee waa yi nga fi bàyyi woon ana tey loo njël gaañ yi. waaleykum salaam Serigne Asbil Kane maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer yi di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñiy bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wopp wii di na xel yi sëñ Asbil ñu ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lan mooy feteñ ak xeteñ feteñ nag xeetu sàkket la dafa am sàkket woo xam ni feteñ la tudd sàkketu feteñ ni nga koy sàkkete moo tudd feteñ xeteñ nag mooy loo xam ni ak buum sax dina xeteñu ak buum dina xeteñu ab bant it léeg-léeg nga di ko xeteñ ngir mu am
lu mel ni am pax nga xam ne boo ci takkee dara du gaaw a deñ loolu mooy xeteñ waat yooyu nag gaañu bari tekke nañ ko Baye Cheikh Daaru Italie Ahmadou Dia layokatu boppam moom it tekki na ko waaye sëñ Ousmane Diagne Italie tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon sëñ as bi lu ñëw ci seen waat tey muy sama li jëkk kenn bëggu ko kenn bëggul ku la ko def sama ñaareel jàngoro la joo xam ne day dal nit soo ko boolee mu jox la turu dëkk soo ko boolee it mu jox la liggéey boo xam ni nit da koy liggéeyee am na ñoo xam ni moom la ñuy liggéeyee muy sama li jëkk kenn bëggut ku la ko def sama ñaareel jàngoro la juy dal nit soo ko boolee mu jox la liggéey boo xam ni am na ñoo xam ni moom la ñuy liggéeyee ca it soo ko boolee mu jox la it turu dëkk boobu mooy ban ak liggéey boobu mooy ban bi ci topp mooy purux mooy lan ci wolof purux aja ba gaañ na xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel. canta ngërëm ñal na la Serigne Modou Niang di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem bar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna na ngay jëng moo fare woon ci lotaabe gi feggoo ci Kaaji Baara Gueye Seexuna Jaxate moo fare woon ci xarala gi den fàttali ne mën ngeen a teewluwaat xibaar ya ca dalu YouTube ba bu ngeen defee xibaar yi saabal tombukom yi kon mbokk yi nu yendoog jàmm nag des koy suuxat